أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sang bu ne wa sunanuha sunaay julli al ixaamatu mooy lixaam nag bar noddu baru lixaam boo koy wax allahu akbaru noonu nga koy waxee ashhadu an laa ilaha illa bu nekkee noddu la allahu akbar ngay wax waaye bu nekkee lixaam la allahu akbaru ngay wax dégg nga al ixaamatu mooy lixaam wa suuratu ak saar allati saar ba nga xamante ni baadal fatihati dana nekk ci gannaaw fatiha sunna la wala luy taxawee taxawaayu saar mooy lu mel ni ki benn aaya wala benn baat loolu tamit sunna la de wal qiyaamu ak taxaw laha ñal jàng saar wala lay taxawee taxawaayu saar nga jàng ko sunna la wa sirru ak yeelu fii ma ci barab ba nga xamante ni yu sarru def na yeelu fii si barab boobu wala fii ma si julli ba nga xam ne yu sarru def na yeelu fii si barab boobu lu mel ni ki julli tisbaar takkusaan ndànk nga koy wax nga yeelu ko wax ko ndànk nee na loolu sunna la wal jahru ak béral fii ma ci barab ba nga xamante ni yu jahru def na béral ko fii tukki si barab béral biñ koy waxee mooy wax si kaw lu mel ni ki timis ñaar rakkaa yu njëkk yi lu mel ni ki géey ñaar rakkaa yu njëkk yi dañ koy war a béral wala suba loolu sunna la sami allahu liman hamidahu nee na sunna la de sami allahu liman hamidahu nag li ko andi si julli mooy Abu Bakar nee nañ mosu tarde julli si gannaaw Yonent sallallahu alayhi wasallam mu am benn bis ñu ne julli takkusaan la woon mu jàppoo ne dana tarde pale mu rakk bi muy dugg si rek Yonent bi di rukuu mu daal di wax alhamdulillah Jibril yebal yàlla sunu borom yebal Jibril ne ko mu wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko bu siggee ne sami allahu liman hamidahu Abubakar bi mu ne alhamdulillah yàlla yebal Jibril mu wax Yonent bi ne ko bu siggee si rukuu na wax ne sami dégg na allahu bur yàlla liman ñeel Abubakar ma nga xamante ne hamidahu sant na ko Yonent bi daal di siggi ne sami allahu liman hamidahu après Abubakar ne rabbana walakal hamdu rabbana yow sunu borom walaka ñaan alhamdu foofu la sami allahu liman hamidahu ñëwee si julli ak rabbana walakal hamdu góor gi nee na wa kullu takbiratin bépp kabar sunnatun sunna la ilal ula ba mu des bu njëkk bi kabar bu njëkk bi farata la de lu tax tuddee nañ ko kabaru xarmal mooy li daganoon si yow xaraamal nañ ko lu mel ni ki lekk lu mel ni ki naan lu mel ni ki wax fekk pare woo julli wa tashahudaani ak ñaari taaye yi jëmmi taaye yi atahiyaatu lillahi zakiyatu lillahi taaye nee na sunnal wal juluus ak toogaay lahuma ñeel leen ñoom ñaar toog bi ngay toog sanga taaye jëmmi toogaay bi sunna la taayi sunna la góor gi nee na wa taqdimul fatihati ak jiital fatiha ala suurati ak saar njëkkee fatiha ba pare soo ko jàng saar nee na loolu sunna la de wa taslimatu ak sëlmal athaniyatu bu ñaareel ba wa thalithatu ak bu ñetteel ba kat lil maamum ñeel maamum sëlmalam bu njëkk loolu farata la waaye sëlmalam bi nga xamante ni moom lay sëlmal ci wàll ndey jooram ak sëlmal bi nga xamante ni moom lay delloo si wàllu càmmooyam nee na de loolu sunna la de day sëlmal si wàllu nday jooram ba pare daal di sëlmal delloo imam mooy bu sëlmalee si wàllu nday jooram day delloo imam ba pare daal di sëlmal si wàllu càmmooyam sëlmal bi nga xamante ni moom lay sëlmal si wàllu nday jooram ak càmmooyam ndépp càmmooyam kenn am na ku fa ne wala ka fa ne tey amul lu mat rakka ku jërul bu fay sëlmal si wàllu nday càmmooyam wal jahru ak biral bi taslimati si sëlmal alwaajibat bay ajuwar mooy sëlmal bi ngay njëkk a def sëlmal bu njëkk bi nga sëlmal ko si kaw mooy sëlmal bi lay génnee julli nga wax ko si kaw loolu nee na nga biral ko nga wax ko loolu sunna la waaye jëmi sëlmal bi mu faratal wasalaatu ak julli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad boobu noonu ngay jàng na ne loolu sunna la de moo waxoon ne bu ngeen sujjoot na ngeen sujjootee seen juróom-ñaari cër
moo tax mu ne wa sujjóotu ak sujjóot alal anfi ci sa bakkan mais am na ñu ne sax boo bàyyee sujjóot sa jë rek sa guyoo sa bakkan war nga sujjóot qabla salaam wal kaffay ak sa ñaari tenk yi na nga ko rëpp suufa rukbatay ak sa ñaari bër yóob wa atrafil qadamayni ak sa ñaari petu ndëgg na nga ko samp si suuf nee na loolu sunna la wa sutratu ak saatir li xayril maamum ñeel kurut maamum nag imaam moo doon saatiram waaw wa aqalluha li gën a néew li si gën a bëri moom amul kem mais li si gën a néew ci jàngaleem xela du rum xen mooy lu talee ni guntax mooy talaay ba na mel ni guntax ko tuulu ziraain guddaay ba na toll ni xësëf waaye nag la ngay def saatir na doon taahirin lu laab bu mu doon lu am sobe taabitit na doon lu sax lu nga xamante ni boo ko fa tegee du dem waaye xayra musawwisin bu mu doon loo xam ne da lay jax-jaxal bay yàq sa julli kon farataay julli ak sunna yaa yu noonu léegi nag saatir lu koy waral mooy bañ ko jaar sa karkanam wala bañ ko la traversé te di wax ne ngeen xamoon li si jaar si kanam kii julli li si ne mi ko noon dana jar nga taxaw fa ñeent fukki nag ñi ne ñeent fukki at ñi ne ñeent fukki fan ñi ne ñeent fukki minute ñi ne ñeent fukki seconde yow miy julli tamit léeg-léeg ki jaar sa kanam mooy am bàkkaar ne ko waaja tëngee waqad ya'thimani waqad laa ya'thimani waqad ya'thimu ahaduhuma duna al-akhar léegoo léeg kii julli ñaar moo am na foo xam ne yéen ñaar yéen ñëppay am bàkkaar am foo xamante ne yéen ñaar kenn du si am bàkkaar am foo xam ne kenn ke rek moo si am bàkkaar keneen gi du am bàkkaar yow muy julli fii rek nga mën a jullee kii romb fii rek la mën a romb yéen ñaar ñu amul bàkkaar yow muy julli am na feneen foo mën a jullee kii romb am na feneen foo mën a romb mu ñëw di jullee fii foofu yéen ñaar ñëpp am ngeen bàkkaar waaye bu nekkee ne kii tey fii rek la mën a jullee yow am na feneen foo mën a romb mu nga jaar sa kanam am nga bàkkaar waaye tamit kii di romb tey sa kanam rek la mën a jaar te yow am na feneen foo mën a jullee yow mi jullee yaa am bàkkaar kon saatir ngi noonu jaar si kanam kuy jullee ngi noonu ñu ne nag saatir mooy boo sànnee dara rek fam dal foofu nga koy sam ñu ne déedéet comme boo tàllaloon sa loxo rek loo mën a jàpp foofu nga koy samp booy samp dara nag nee nañ bul samp jàkkaarloo moom net xaw koo jengal tuuti ndax boo jàkkaarloo moom net rek day mel ni si mën koy jaamu waaye xaw koo jengal tuuti lu mel ni ki ay mool mën nga ko samp saatir waaye bu mu doon benn ma doon ñaar na tóol kon saatir a ñu noonu